nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a sàngam nga génne ko këram mocc fa alalam ak léppam moo gën a màgg fa yàlla moo gën a diis moo gën a rëy te ñooñi di la ñaawal ci rey gi nga rey ci rajab loolu la ñu def bi sallallahu alayhi wasallam tontu bi aaya ji wàccee wan leen ne xam na ne moom yeblewul woon ngir ñu rey kenn ci rajab waaye ñoom nag ñooñi def fat boobu yéen li ngeen defe ko gën a rëy ba amatu leen lu ngeen wax nun noo war a wax waaye yéen waratu leen a wax xabaar boobu jeex nga xam ne kon ba tey ñoom indi nañu ci alal lu bare bari loo xam ne feqandi na waa Madina ndax nekkoon nañ ci coono bu ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom it demoon nañ ba lekk jafe leen mënatuñoo jaay mënatuñoo jënd waaye nag am na loo xam ne dafa xew ci diggante bi gannaaw bi nga xam ne Abdullah ibn Jahsh ñëw na indi alal ju bari joojule yonent bi sallallahu alayhi wasallam xelam li ci nekkoon moo di umra ji ci jamono yooyu umra xam ngeen dafa am arab yi weer yi ñu daan umra ji Makka xam ngeen la mu bàyyi woon Makka xam ngeen ne waa Makka moom duñ ko nangoo bàyyi mu dugg Makka moom ñi mu àndal bi muy demit ñi mu yóbbaale wu leen ngir xeex dafa leen ne dañuy umra ji yóbbaale wuñu gànnaay yi xeex bi mu demee waa Makka dogale ko waxtaan nañu ay yoon bi nga xamee ne yëg nañu doxam boobu jëm si Makka ci lañ defee sulhul Hudaybiya waxtaan naa ko moom itam ay yoon ci lañ signé lañu d'accord ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dellu at mii du dugg Makka waaye bu déwénee buy ñëw gànnaayu kuy tukki doo nga lay indaale daañu ko bàyyi ñetti fan mu am ko ci Makka bu ko defee mu aj léegi nag bokk na ci li ñu signente képp ku jóge Makka dem bëgg a fakk yonent bi bëgg a ànd ak moom na ko yonent bi dàq waaye ñoom képp ku jóge Madina jóge ci bokk ci jullit ñi daal di génn ci lislaam ñëw waa Makka daañu ko téye xam ngeen loolu amoon na xew-xew lu mu def ci xoli jullit ñi lu metti ba Sidna Omar amoon na ci jaaxle ba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamale ne lu yàlla santaane la ndekete yoo li ci rafet ndekete yoo loolu leen metti mooy li gën te buñ demee ba àgg ca daañ gis ne ni ko suñu borom tuddee fath konkat ci la saaru inna fatahna laka fathan bi nan wàcc ndax dañoo siñente ne buñ xeex fekk fukki at ñu xam ne kon yonent bu wóoloo ne waa Makka léegi ñoom ñi amee kàttan gi ëpp duñ dal ci kawam léegi mën na dem kon propager ji l'islam xareet xeet yu ndaw yi wala mu dugal leen ci islam dana am jàmm ba mën a def loolu le te loolu waa Makka yi seetlu wuñ ko woon bi ñuy siñente loolu bi nga xamee ne nag dem nañu ci lañu xare Mu'ta gannaaw loolu waa Makka ñoom seen bopp nag ñoo wiyale maanaam ñoo xët charte boobu ñu kilante woon ndax dafa am banu Xusaa ak banu Bakr xam ngeen ne arab yi ñoom duñu fàtte deret mu ko rey seen mbokk gàcce lañ ko def feek reye lu ñu xeet woowu nga xam ne ñoo rey mbokkam mi fokk ñu rey ca nit pour jot li ñu wax saar waa Xusaa ak banu Bakr dañoo amoon li ñu wax saar maanaam boru deret boo xam ne war nañ ko bi nga xamee ne nag l'islam taxaw na te ñoom ñaar kenn ku ci nekk ñii dañoo fasanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wëllëre ñee fasanteeg waa Quraysh waa Makka wëllëre te kon waa Xusaa képp kuñ joteel waa Makka ànd ak ñoom dal ci kaw kooka banu Bakri itam waa Xusaa ñoom ñooy ñi nga xam ne waxtu wuñ jotee kenn yonent bi ak jullit ñi daañu ànd ak ñoom dal ca kaw kooka banu Bakr ñoom ñoo ànd ak waa Makka Xusaa ak waa banu Bakr nag dal di yeetal banu Bakrin ñoom Xusaa banu Bakrin yeetal leen ba rey ci ñoom lu bari ba ñu daw dugg si ci Kaaba gi ngir mucc ñu dem nag waxi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xam ne kon li ñu siñente woon ci sulhul Hudaybiya waa Makka ñoo ko njëkk a violé kon mën naa dal ci seen kaw léegi fekk na nag bi nga xamee ne waqatul Mu'ta beneen xare boo xam ne ca Syrie la xam ngeen ne waa Rome ñoo colonisé woon ñoo ñu amee leen seen kàttan nekk fa ak seen nguur di fa dox ak seen baat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag gis ne kàttan la goo xam ne mu ngi tiim jullit ñi te war nañoo dal ci seen kaw ba nga xam ne jullit ñi dootuñu amum tiit ci seen wàll yonent bi
dal di fas raaya drapeau dal di koy jox daan ñett ñoo xam ne kuñ ci rey nekk ci des fab drapeau bi Seydina Jaafar ibnu Abi Talib nga xam ne Abu Talib moomu moo ko jur Abdullah ibnu Rawaha ak danaa Abdullah ibnu Rawaha ak Jaafar ibnu Abi Talib Seydina sahabi bi tuddati ñett lañu daal yoo xam ne yonent bi dafa leen wax ne bu kii daanoo ne kii fab raaya ji bu kooku daanoo ne kii fab raaya am benn yow bu fa nekkoon ne bu fekkente ne yonent nga day ñett ñoom ñëpp daañu la rey ndax daañu leen rey ndax suñu yonent banu Israël yi fi nekkoon buñu masaan ne bu ñu reyee diw ne diw fab drapeau bi nekk booba dañoo xam ne kooku war naa dee yonent bi jullit ñi ne tontu ko ne ko bu ñooñu deewee yonent la bu ñu deewul yonent la yàllaa ko yónni loolu moom lu leer la bi nga xam ne dem nañu Sidna Jaafar ibn Abi Talib bi nga xam ne téye na drapeau bi dañoo cor loxo bi mu téye ko beneen loxo bi ci des ñu cor loxo bi mu kepp ko ak li des ci loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne mu ngi leen tiim di gis li xew lépp fi ñu reyee Abdullah ibn Rawaha ak fi ñu reyee Jaafar ibn Abi Talib ak fi ñu reyee ki leen ñetteel yépp mu di ko nettali xare bi nag bi nga xamee ne ñett ñooñu rey nañ leen Xaalid ibnul Walid jël drapeau bi moom nag ku xamoon xeex la muy walbati xare bi mbooloo mi di dem ak a dellu si ba nga xam ne waa Syrie yi dañoo defe ne dañoo yokk si jullit ñi mbooloo mu bari ñu daal di def sulh attaqué tuñu jullit ñi attaqué tuñu bi nga xamee ne ñoom ñu ngi ñibbi si ñoom jullit ñi xale yi dogale leen ak jigéen ñi di leen sëllax suuf naan leen da ngeen a daw fekk nag dawuñu yonente bi ne leen bàyyi leen soldaar yi yàlla yi dawuñu waaye jóge dañ fa jógee nag léegi te jëlewuñ fa ndam ñee itam yóbbuwuñu ndam gisin yi wuute waa Makka daal di koy dégg ne kon moo tax waa Syrie bi nga xamee ne jullit ñi dem nañ fa dañ leen a duma waa Syrie itam gis ne jullit ñi ndam demul ndam dikkul waaye dutuñu yab jullit ñi yeneen giiri arab yi ci desam gis ne ni xare bi ni mu demee jullit ñi ñoo yóbbu ndam li waa Makka rek bi ñu gisee ne ñoom kon waa moo te ñoo gañe jullit ñi ñu daal di tàmbali nag ñoom di yàpp jullit ñi yàpp gi ñu tàmbalee yàpp jullit ñi nag lépp loo xam ne diggee woon nañ ko ñu dindi ko di tappaas loolu moo waraloon nag fathu Makkata yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dellu si nag xam ne nag léegi dafa war a dal seen kaw waa Makka xam ne yonent bi dana dal ci seen kaw ndax gannaaw bi mu jógee Moota dafa gañewaat yeneen i xare yu bari ba nga xam ne waa Makka xam nañ ne am na kattan waaye xam nañ ne ci ñoom la jublu si Abu Sufyaan mi nga xam ne moo doon kilifa ga dal di jóge Makka ñëw nag bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir delloo li ñu signé wante woon ci fukki at yi ngir bañ a xare bi mu dikkee ak seegul dajeet koo xam ne Makka Madina la jóge mu xam ne kooku yëg na ne Abu Sufyaan a ngi ñëw te gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare mu xam ne kon mënu la jublu directement ci yonent bi di ko wax ne ko nan delloo pacte bi na meloon mu jaaxle njëkk a dem ci Abubakar ne ko léegi de man dama jaaxle xam naa ne Muhammad dana ñëw dal ci suñ kaw te nun waa ju nu jékkunu amuñu kàttan dama bëggoon nga dimbali ma dox sama digganteeg moom ba mu nangu li ma ko bëgg a ñaan Abubakar ne ko fi mu nekkaay moom bu xasee ba dogu moom kenn mënu ci dara mu jóge fa dem seet Sidna Omar Sidna Omar wax ko wax ju naqari mu ne ko yow naka jekk nii nga mel dal di jaaxle dem seeti Sidna Ali mu ne ko kenn mënu ci dara mën naa la digal loo xam nga xam naa sax du ci jëriñ dara waaye nag loolu rek moom laa fi xam ndax amul kenn ku mën a tax mu dem ci Sayyidatuna Fatima bint Rasul ne ko sa doom ji muy Sayyidina Asan Muhammad fonk ne ko lool dama bëgg mu jàmmaleenu mu ne ko sama doom ji àggagul fu muy jàmmalee ay nit bi mu dikkee nag ci ki nga xam ne doomam la jum jur te muy soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam tapis bi mu laloon Abu Sufyaan bëgg ci toog mu daal di koy xëcc mu ne ko waaw yow sama doom ji waaw da nga maa fonk ba ëppale ma lal bi wala da ngaa fonk lal bi ba ëppale ko sama jëmm man mu ne ko yow sobe nga ndax yéefar nga doo toog ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow de ay dikk dal na la sama gannaaw ay dal na la gannaaw yow yaa ngi ci lii demee nag loolu ko Sidna Ali wax def na ko waaye jëriñu ko dara mu jële fa jaaxle xam na ne nag
yonent bi dana dal ci seen kaw Makka léegi te xajul ci ñoom te dara mënul la tee mu ñëw insha allah mu dem mu delloo ñoom ñëpp ñu gisee mi daal leen di jaaxal xamatuñu ni ñuy def Abu Sufyaan jóg guddi ànd ak Budayl ibn Warqa li mu dajeeloon te ragal ne wax na yonent bi li xew ànd ak Suhayl ibn Amr bi nga xam ne Abu Sufyaan génn guddi la mu romb ni nga xamee ne jullit ñi giir bu ci nekk dañoo taal fii seen safara mu romb safara yi bari lool mbooloo mi bari lool mu ne waaw xanaa ñi ki mu àndal ne ko xanaa ñii Xusaa la mu ne ko déedéet yu Xusaa kay tolluwul nii ñii kay moom mbooloo mii kay Muhammad rek la ah Seydina Abbas nag xam ngeen ne Abbas xaritu Abu Sufyaan la woon te Abbas bàyyi la ci yonent bi Abu Sufyaan di wax Abbas dégg baatam xàmmee ko dal ne ko yaa Aba Hanzala ni ñu ko daan dàkkente la mu dégg baatam ne ah yaa Abul Fadli dal di ñëw ci moom ne ko am man de jaaxle naa lool fi mu nekk Abbas mu ngi war baxla yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abbas ne koy yéegal ci kaw baxla bi ma togg la Abu Sufyaan yéeg ci baxla bi ah jullit ñi fu ñu jaar ñu nuyu Abbas na mu gën a rafete moom jullit la tuub na léegi xam ngeen ne am na ay xew-xew xam ngeen ne bokk na ci ñi jàppoon ca Badar bi ñu ko jàppee ci Badar te ñu yeew leen ci gannaaw yeew bu dëgër ci néeg bi ñu leen dugaloon ci guddi gi ci lëndëm gi yeew bi dafa metti mu di wonk ba jullit ñi seen xol metti ci ñuy yolomal yeew bi nga xam ne yonent bi sallam toog na ba mu yàgg déggatul wonku Abbas mu ne waaw ana Abbas dafa daw wala lu tax déggatuma ko ñu ne ko dañoo yolomal yeew bi dafa metti woon mu ne kon yolomal leen ñëpp ndax ñëpp a yem ñu yolomal ñëpp Abbas ne yonent bi sallam mu ne man de xam nga ne tuuboon naa ndax maa ngi jëm si woon sax Madina mu ne ko sa tuub gi rek yàllaa ko xam man xamuma ko waaye boo tuubee yow lay jëriñ waaye léegi yéen ñëpp li leen fii jële daal mooy kenn ku nekk da nga jot sa bopp ci alal mu seet ñi gën a bari alal mu sas leen la gën a bari Abbas ne ko aw ma dara yonent bi wax ko la mu denc lépp na mu demee mu ne ko yow daal dëgg yonent nga ndax xam naa ne wax ko këm ko dénk ak nam ko def lépp umul fadli Abbas daal di tuub nag foofa bi nga xamee nag Abbas moom moo war bax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dajeeg Abu Sufyaan mi nga xam ne mooy kilifa gi yéefari Màkka yooyu te jaaxle ndax li nga xamee ne ñoom tooñ nañu violé nañ pacte bi te amatuñu kattan xam nañ ne léegi jullit ñi leen ëpp doole fuuf te jëm si nañ ci ñoom te dañuy dal ci seen kaw Abu Sufyaan nag jaaxle bi nga xamee ne Abbas togg na ko ci baxla bi mu jëm ci yonent bi ndax ñemewula jubal ci yonent bi mu dajeeg Sidna Omar ne ay noonu yàlla bi yàlla toroxal na la xamoon nga ne lii dana la dal di samp xelam daw jëm ci yonent bi ngir bëgg ko wax ne ko Abu Sufyaan a ngi ñëw dégg nga saay la ku bon la Abbas itam yërëm na Abu Sufyaan te xaritam la woon bëggoon na mu mucc mu dawal baxla bi ngir jiitu Omar mu ne jiitu naa Omar ni nga xamee ne baxla bu yéex nan la mën a jiitoo nit kuy daw nee na bi ma àggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan mbokk la te kilifa la te nit la ku bëgg jàmm léegi te xam nga ne ca Makka ñi la gënoon a yekk lu bon ak di la fexeel ñeent ñi bokkuñ ci woon Utbatu ibn Rabi'a Shaybatu ibn Rabi'a ak Abu Sufyan daawuñu la wax lu ñaaw ci pénc yi daawuñu la siiwal bu ñu ñëwee yonent bi ne Abu Sufyan lu la tax a jóg mu wax li ko tax a jóg ba noppi Sidna Abbas daal di wax lu rafet ngir yonent bi jéggal ko mu ne ko yóbbu ko ba suba ma seet ba ma gis mbiram Abbas yóbbu Abu Sufyan këram toog fa yonent bi ci suba bi mu xëyee Abbas indi Abu Sufyan ne ko mbokk nga mu baax lu baax lañ la ma sa xamal ku bari yërmande nga doo xotti war ma foo ma sa jekkoo sa noon it da nga koy jéggal te suñu diggante am na jëflante yu rafet ñoo bëggoon ngir jëmmi li ngay jaamu nga jéggal ma mu ne ko tuubal nga mucc xanaa xam nga ne
suñu borom ragal dee googu moo tax mu tuub dugg ci lislaam duggam wóorul ñu nettali yeneen i mbir yoo xam ne jaar na ca gannaaw bi mu tuubee waaye loolu yépp dëgër fit la ak ñeme boyal seen lamiñ ci kaw saxaaba yi ndax saxaaba yi suñu borom moo leen seedeel ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu te ko mas a gis benn bëccëg te gëm ko rek am nga daraje saxaaba xam nga ne saxaaba yi seeni daraja ëppante ne waaye ñoom ñëpp am daraja fa yàlla képp ku dul saxaabi yi ñoo la ëpp daraja ci jëf xam ngeen ne jëf moom kenn mënu cee jot saxaaba yi waxtaan nañ ko ay yoon ndax dañoo jëfe fu kenn jëfewul fa jëf gën a amee njëriñ te gën a jafe te gën a metti foofa la ñu jëfe xam ngeen ne bépp jullit bu julli wala nga woor gannaaw yàlla ñoom ñoo tax seen deret ji ñu jaay ak seen bakkan di xeex ba lislaam taxaw ba mën a jot si fi nun ba ñuy tuub di xam yàlla ak yonent bi di ko jaamu gannaaw yàlla mi ngi ko doxale ci saxaaba yi moo tax ñu nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a